asalaamaaleykum wa rahmatullah. ab dëkk ngi ni boo xam ni benn teen a fa nekk ca la ñuy fàggoo mboolem ndox mu nuy soxla ci seen wàllum dund. waaye nag saa bu nuy root ba dugal goj baag ba sunu bëggee yëkkati rek buumu kese mooy ñëw baag ba des fa maanaam lay def ndox. waa dëkk ba jaaxle jàpp ni sax teen bi dëkkuwaayu jinne yi la ak seytaane yi. ñu waxtaan seen biir ba xam kan moo fa mën a dugg xool la fa nekk. am na ci ñoom ku d'accord a dugg ca teen ba waaye nag dëkkul ca dëkk ba aslan. mu ni leen nangu naa fee dugg waaye nag ci charte ba mooy ngeen dem fa ma dëkk jël kenn ci samay mbokk mu jàpp ci buum gi ngeen may takkee ngir dugal ma ci biir. ñu dem ca dëkk ba woo mbokkam mu ñëw. bi nu ñëwee ñu jël buum takk waa joojee dugal ca teen ba mu yeggee ca biir ndekete yow ak golo moo fa nekk. saa bu ñu dugalee buum baag ba mu tekki baag bàyyi leen ak buumu kese. mu jël golo ga tongoom ci mbaggam takk ba mu dëgër ni leen ñoddi leen. ñuy ñoddi di ñoddi ba mu jege si ñu seen golo ga ñépp tiit jàpp ni ak jinne la ñu daw bàyyi buum ga. ba mu des mbokkam mu jàpp ci buum gi ndax ragal na mbokkam miy des ca teen ba. muy góorgóorlu ba mu génn ca la waa dëkk ba xamee ni kat buduloon mbokkam mii kon waa ji des ca teen ba. kon yéen samay mbokki jullit mbokk day lu jara fonk la lool ndax ñoom rekk ñoonu mën a génne ci yenn situation yu jafe yi. yàlla wax na ci alquran ni sa nashuddu adudaka bi axiika danañu la kàttanal ak sa mbokk. kon yàlla xam na ni mbokk rekk moo ñu mën a génne ci jafe-jafe yi moo tax suñu bëggalee kàttan mbokk la jëfandikoo. léegoo-léeg nga dégg ko naan boo doon rey say noon say mbokk jeex waaye nag waxi wolof rekk la. li yàlla wax mooy ñu fonk mbokk lool te di ko jokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku bëgg yàlla yokkal la sa wërsëg yaatalal la sak njaboot del jokk say mbokk. kon yal na nu yàlla boole defal jàmm te boole ñu defal tawfiq.